salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi fii ci Italie ak sëñ Abdou Rahman Kunta sëriñ bi jamono yële dafa am benn mbokk bu nekk Yaraax buy jaay ay briques mu ne ma moom waajuram bu góor ku mu mësaana léemul ci njaay donte danga koy wantee sax njaay mi doo dellu seeg moom waaye mu ne kàddu yi bàyyi na kook moom mais même moom bu jàkkaarloog ay brigam mu wax kàddu yi taxul briques yi jeex ma ne ko góor gi lu ko waral mu ne ma làmmiñ ba koy wax la ndax làmmiñ ba daan na lekk lu ko lew ca làmmiñ ba it daan na ci génne kàddu yoo xamante ne nii bu ko ci génnee daawul doon safaan te lépp luñ ci doon xool ci yàlla la sëriñ bi loolu moom loo am loo ñu ci dolli. waaw wallaay wax na dëgg tig su daganee xam benn jàngkat bu mag boo xam ni dañ koy tegtaloo lu bari ci diine ñoo ko imaamul Ghazali bari na ay borom xam-xam yoo xam ne ñu koy tudd dafa wax ni tig bu daganee su duggee day feeñ ci cër yi cër nag ci la làmmiñ bokk ci la xol bokk ci la xel bokk dégg nga ak yeneen cër yi nga xam ne mooy feeñ mu ne buy génn ci phénomène bi muy def ci manifestation bi muy feeñe suy génn koo dajal ku mu mën a doon dana la wér parce que day ànd ak leer dégg nga day ànd ak kaaraange ci kaw tib boobu dafa wax ni loo ci ñaan yàlla mu defal la ko macha allah waaw amul werante dégg nga di tënk tey nit yi jamono bi ci bari bu ñàkk sellal bu ñuy lekk dégg nga ndax xëy na jamono metti na ba nit ki defe nañu loola muy lekk yàlla du ko ko jàppe te fekk na du noonu parce que yàlla li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax moo ci nekk dafa inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban yàlla dafa sell mënul nangu jaam bi mukk lu du set kon leneen lu ci rax rek te sell yàlla fee la koy teg macha allah loolu nag mooy indi ñaare ñu ci bari di ñaan bay jooy te du nangu c'est ça loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ndax nee na koo xam ne dëkkuwaayam aram na dagalu lewul la muy lekk lewul li muy sol lewul mu wëlbatiku wala tàllal ay loxo ni allahumma di ñaan yàlla mu ne kañ lañ koy tontu kenn du ko tontu da nga kenn du ko tontu te yàlla ko war a tontu te du ko tontu parce que li mu lekk lewul donc kon nag ñu xam rek ni mag ñu baax ñu dañ daan bàyyi xel lool ci luy lekk dégg nga lépp lu ñu mos di lekk rek dafa lew dégg nga bu lewee nag nga ànd ak jàmm yàlla dégg nga set moom boo ko defee jeex na set ngay doon boo xam ne tilimuloo lu ci tàppee rek ñu mën ko gis macha allah waaye nag fu ne nit ñi seen xol dafa nekk set yu tilim ñu xam dañ ko war a fampaat nag macha allah suñu classe gi macha allah daal laa ciy dolli am na solo sëriñ bi jërë ngeen jëf